ci Touba ci bi 23h tegalee ay simili ci lañ daal di nemmeeku l'accident bu metti ci voie bi nga xam ne moo jógee Angers garage bile daal di jëm 28 ci intersection tali njenne bile benn xale bu góor bu ay atam toll ci ñaar fukk ak lu tegal moo yoroon benn oto marque 206 ci lenn ci ay témoigné wax ne kat lim doon daw dafa bari bi mu ñëwee ba ci intersection boobu yi am benn oto bu mu doon moytu ngir bañoon koo laal nag de tax na mu daal di jëm ci wetuk càmmoñam ndeke boobu de daal dinay dal ci trottoir bi nga xam ne moo séparé ñaari tali yooyu le lenn ci ñi nga xam ne ñoo fa jot a njëkk bi ñu ñëwee nemmeeku nañ ne moom mii def soog bi la de daal dinay perte deret ju bari ci lañ ko daal di yëgal police bu Touba ak sapeur pompier ngir ñu daal di def intervention bile naka noonu it de nemmeeku nañ fa waa sami moom mi la de jiim nañ ko sauver sax de waaye li mu perte ci deret dafa jot a bari ba jamono jii de daal dinay ñàkk bakkanam loolu tax lenn ci askan wi nga xam ne ñi ngi dëkkee ci gox boobule di xamle ne bisub tey jile lu mat ñett ci l'accident daal dina fi am ba tax na ñi ngi sàkku ci kilifa yi ci nu mu gën a gaawee ñu defar leen fa ay doo daan. Abdoulaye Diène laa tudd dëkk fii Pencum Diène doom Serigne Latif Diène maanaam lii du benn du ñaar du ñett ëpp na ñeenti yoon fii 2 fois par jour wala 3 fois par jour la fiy soog di am suñu rakk yi ñoo fiy dee ak suñu ay mag ak suñu ay sœur. soog bi mooy excès de vitesse ak problème mu ñàkk tali bi dessiné wuñ ko en même temps amuñu ay doodaan ak panneau yu leer ñett yi moo koy waral nañ ñu defal doodaan defal ñu fi ay panneau signalisation yu leer nañ rëddal ñu tali bi ba mu leer nañ ñu xamee priorité yi fan la. minimum 2 fois par jour. rond point njenne ci entrée bi fi jàkkaarloo Pencum Paleen bis à Al-Azhar taxaw. mais sëñ bi lii dafa ñaaw nan ngay liggéeyee 2 fois yu mel nii defoo fi doodaan defoo fi panneau yu leer dessiné woo tali bi marqué woo intersection bi loolu ban njëriñ la am man mii di wax ak yow ni sama rak ma bokkal bàyyi dañ ko fay damm fii nii ab taxi moo ko fi damm. waaw booy Pula moom xam naa ko mosut a dawal oto c'est la première fois mu dawal xëy na nag ndogal la waaye fii moom lu fi am ci soog dafa bari ñaaw na lool ndax fii sëñ bi bu dee rab moo fi nekk na ko gars yi sàkkal pexe defal ko ay ñaan fekkee dóor daanu yi nag yaa ngi nañ leen ko defal ndax doomi aadama yi duñu ay mala duñu ay weñ. kilifa yi daal li mën leen di wax daal pour ñoom ñëpp ñu mànkoo jéem a wut dóor daanu. jëmmu ji daal di ñàkk bakkanam ci bile l'accident nekkoon ku ñu ràññee woon ci Touba rawatina ci 28 ak xayra métier ñu ràññee woon ko ci réparer ay climatiseur ñu koy ñaanal suñu borom xare ko aljan